dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéeni kay xëyndoo tàmbale ko Walf Quotidien dikkaat na naka ci lànk gi nga xamante ni Macky Sall lànk na ko organiser élection présidentielle ak départ bu mu war a dem niki ñaari fan ci weeru avril. Macky Sall naka bàyyi na nguur gi bàyyi na Sénégal noonu la ko yéeni kay bi xëy fësal na nataalam nag mu taxaw yëkkati loxo mel ni kuy tàggatoo ubbil yéeni kay bi enquête ne la Macky naka formula Macky naka ak sorte de crise politique bi nga xamante ni si wax na ko chef de l'état sur X moom naka ci kapasam la mu ca xamle nag mu ngay gën a dëggal ne nekk fi mu toll nii ñaari fan ci weeru avril moom moomee nag mandaam bi dafay dal dee jeex te dafay dem Madiambal Diagne moo ngi xamle ne Macky Sall naka dina bind conseil constitutionnel ngir rek mu installé ab président boo xamante ni si moo koy wuutu foofee laataa ñuy amal élection présidentielle yi maître Sidiki Kaba naka moo ngay indiqué ñaari yoon yoo xamante ni si moom la ñu war a mun a tegu bu Macky Sall demee niki ñaari fan ci weeru avril. Amadou Ba mandat bu Diomaye Faye moom naka moo ngay xam nekk ab auto invitation boo xamante ni Macky Sall bëgg na ko def yéene kaay bi di Les Échos naka di dikkaat ci leneen te mooy mbir Adji Sarr ak Ousmane Sonko yéene kaay bi ne ak Mame Mbaye Niang loolee naka bokkul ci li nga xamante ni si moo lalu ci amnistie bi yéene kaay bi na dikkaat ci anti-rapport yi ñoom naka taxaw lañu ab front boo xamante ni si moo di front de résistance xeex dëgg naka la ñu bëgg jàmmaarloo ak Macky Sall ngir mu organiser élection yi front boobee naka ñu duppee front commun FC 25 F24 aar suñu élection ak FDD yéene kaay bi ne partenaire technique ak financier yi nga xamante ni si ñu di acteurs économiques nationaux averti nañ leen dànkaafu nañ leen boobee jamono contrat ñu signé naka ci jamono ji nga xamante ni si Macky Sall mu ngi fi nag yéene kaay bi ne naka loolu yëpp nag daanuñu ko càmbar ba ñuy sax dem ba ninal ko le front contre amnistie am na si ñoo xamante ni si amnistie boobee bëgguñ koo dégg bëgguñ mu am le quotidien ne kaay dikkaat ci attitude ak greffier yi nga xamante ni si ñoom ñoo bañoon na la lànk ne naka duñu xaatim ci audition Ngagne Demba Touré parquet bi moom lancé na ay poursuite am na si ñoo xamante ni si teg na leen bët la ñu teg bët naka mooy savirement gaal gi suuxoon foofee ca diwaanu Ndar Géej juróomi doomi aadama yoo xamante ni si yéene kaay bi ne teg nañ leen loxo bokk na ci benn xale bu jigéen yéene kaay bi témoin di xëy témoigné ne maître Sidiki Kaba moo ngi évoqué ñaari scénario boo xamante ni si gannaaw ñaari fan ci weeru avril ana lan moo ca war a xew gannaaw naka président Macky Sall confirmé na ci tweetam naka fi mu toll ni mandaam boobee dina jeex ñaari fan ci weeru avril te moomee dafay dal dee dem Macky persiste qu'il va partir maître Sidiki Kaba moom dessiné ñaari scénario fi mu toll ni nag conseil ci article 36 naka 2 constitution boobu mooy wax na président Macky Sall mun a gune la dem naka da ngeen resté naka ñaari weer yoo xamante ni ngir mu mun a rek remettre le pouvoir au président mi nga xamante ni si moom la ñu dal dee fal yéenekaay bi naka dikkaat ci bilan bi nga xamante ni si moo di suuxub gaal bi yéenekaay bi ne naka mbiraam ba moom yokku na ndax gën caa tuuti ñaar fukk ak juróom benn yoo xamante ni si ñàkk nañ seenu bakkan juróom ñu teg seen loxo foofee ca diwaanu Mbuur bokk na ci benn ko jigéen yéenekaay bi ne par fond de reprise yéen ubbil yéenekaay bi di Bës Bi Le Jour gannaaw Macky Sall bu mu demee pare président Macky Sall naka dina sàkku ci conseil constitutionnel mu dal dee teg koo xamante ni si moo ko fa war a wuutu Sidiki Kaba naka bu dee le président assemblée nationale amatul naka fi mu toll nii 19 candidats retenus Abdoul Aziz Mbodj bu PRP nee na naka suppléant bi mënta rouvrir rek li nga xamante ni si moo di dossier candidature yooyu ci mbir mi ndax naa jaxasoo nag niki démb Amadou Ba demoon na foofee ca diwaanu ka Ndar Géej naka ngir masaw ak a jaal naka ñi nga xamante ni si ñoo lor leen naka ci boobu le suuxub gaal yéenekaay bi ne fi mu toll nii bilan bi moo ngi gën a yokk naka am na ay recherche yoo xamante ni tax na ba ñu gisaat ñaar fukk ak juróom-ñaari néew yoo xamante ni si ñàkk nañ seenu bakkan 47 ñu dal dee rëcc nag ak ñu bëri ñoo xamante ni si ñu ngi woon si sous région fa la ñu dëkk maanaam li wër Sénégal gouvernement bi naka ci njiitalu premier ministre moom naka dem nañ foofee ngir càmbar naka ak a saytu naka ñi nga xamante ni si ñoo lorule ci mbir moomee naka di suuxu gaal bi amoon foofee ca diwaanu ko Ndar Géej cay Sénégal médecin après la mort rek ay waay lii kañ lay jeex ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg